Ndiago am na la muy ñaan mbokk yi laa ilaaha illallaah Liss yëngal na bopp bi Liss yëngal na bopp bi ndax état bi génn bi dafa am ay sarax yoo xamante ne dañ ko war a def génn bii dafa doy waar mbër yu bëri daanoon nañ fii nii ndax des fois dañuy war a génn am ay tegal yu leen defal duñ ko def waaye Mara ak lu mu ci doon day doy waar. lamb ak mystique ñoo ànd Modou Mbaye lamb ak mystique ñoo ànd mais avant tout l'entraînement waaw Liss Ndiago yëngal na bopp bi Liss Ndiago ba tey mi ngi si dernier réglage yi gis ngeen moom ngeen di seen noonu gars yi laa ilaaha illallaah Liss Ndiago mi ngi si dernier réglage yi ba tey mbokk yi waaw instant bi mi ngi si tegtal yi ba tey mi ngi si tegtalu lambam oh ndeysaan Liss teel na de instant bi am na lu mu yëg de instant bi am na lu mu yëg de la ilaha illallah Liss Ndiago teel na aj ko ba sa kaw wàcce waat na ko buuxaat na beneen buux xëppoo na ko Liss Ndiago xëppoo na soomo de Liss Ndiago xëppoo na soomo de tigi de si na gaay Liss a ngay génn Liss a ngay génn Liss a ngay génn Liss a ngi noonu ma nga saraxe mburu moo benn ñaar ñett joxe na ko Liss Ndiago pare na la muy def da yéeg si fas bi da si yéeg da see war a yéeg laa la wax da see war a yéeg na fas bi Liss Ndiago yéeg na fas bi Liss Ndiago yéeg na fas bi mbaa du moom la yóbbu ay sa tey laa ilaa Liss Ndiago yéeg na fas ba laa ilaaha illallah di dama bi Liss Ndiago yéeg na sa fas bi Liss Ndiago yéeg na sa fas bi wàccaat na waaw waagaan Liss a ngi noonu waagaan Liss a ngi noonu ndeysaan waaye génnam bu mujj fii moom Ada Fass la woon ndeysaan yàlla def mu am defet waaye tey war a jàkkaarloo contre Diop 2 est-ce que Diop 2 dina nangu Liss Ndiago am ndam si kawam est-ce que Liss Ndiago dina nangu Diop 2 am ndam si kawam waaye loolu yàggatul mbokk yi 19 heures rek ñu xam fii wan du mujjee ki bëtam waaye Liss Ndiago ngi noonu si gina mu ngay burusu waaye Liss dafa lamb de gis ngeen perkal bi la ilaha illallah ay waay bii lamb xoolama ni nga téye perkal bi Liss Ndiago si la war a jaar ba yegg si fii waaye mbokk yi yoon bi tey dina saturé mais gars yi jëlal lii Ndiago or baa ngi noonu di waaj a départ ay picc yi naaw nañ ko ci fa ñu jëm
waaw waaw ba nga jógee sa kaw di wàcc ci kawam lii garaaw na la ilaha illallah xoolal ma sa dala ba xoolal ma lii fa lañ sotti si bopp liis bi Liss Ndiago ngay sangu Liss ngay sangu Liss ngay sangu rek la ilaha jox nañ ko leket ba naan na si la ilaha sangoo na ko Liss Ndiago mi tey day lamb Liss Ndiago Diop de la ilaha illallah mbokk yi oh Liss waay Liss Ndiago waaye ma nga tax ñaari lamb taake tey lamb taake bi yaakaar naa da ko fexe nandal Liss a ngi noonu Liss Ndiago ba tey mi ngi noonu mi ngay sëlmu benn ñaar ñett sëlmu na ñetti yoon waaye gars yi ñoo yor benn petax ci diggante bi Liss Ndiago mi ngi si lamb waaye perkal bi gudd na ña nga yor ay kilo mburu sa côté ba mbokk yi Liss am na la muy ñaan Laurent génn na ñu ngi doon taxaw ci biir jël nañu fas ba jël nañu fas ba yóbbu ko ci kër ga laa ilaaha illallah tey lan la ñu naan tey lan la waa jàmm la ilaha illallah ay Laurent ñëw na jëlal ma Laurent Ndiago Laurent ñu noonu Laurent ñu noonu xale yaa ngay woyal seen mbër mais Liss Ndiago mi ngi defar waaye añaguñu Liss Ndiago mi tey nar naa génn teel a génn fas baa ngi noonu ci buntu kër ay Liss Ndiago Laurent ngi noonu ci buntu kër ay waay bàyyi leen tooñ li ngeen di wax ëpp na yéen a ko gis bàyyi leen li ngeen di wax ay la ñuy sëf nii gars yi lañ doon gas nañu ko ba pare suul ko instant bii nag maa ngi soog a ñenn ñi doon wax ne lamb ci 50-50 la waaw ci jour lamb ci lañ koy lijjantee def nañu sëf ba la ilaha illallah nañu sëf ba def nañu sëf ba doon def nañu suul ko suul nañu suul jël xaar yi takk ko sëf ko la ilaha illallah waa Diamaguène noppi nañ de waa Diamaguène noppi nañ de waa Diamaguène noppi nañ de